ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu yewena rambaaj ñub ba mu mëna bayyi bi jiko bu ñaaw te ñaan yalla musul ñu ci yalla nañu yalla won deug ñu xam ko top ko won ñu neen ba ñu rañé ko moytu ko yalla def ñu ñub ak jubal ak jubo defal ñu jamm ak dego jamm ak dego nak soxla dañ ko ci election ñu jëm koul sa bop da ngay dem yaakar ay carte dem ci nit ñi ñu jox lako waye ndax jarna xexa kulo ku ci xexa kulo tayu luñ la fan yow amo bop ku ci xexal candidat ak numu tollu tayu faluñu la amo bop ta bu falo man nga ko bañate gis kon nak lu mata bayyi xel la election du reyenté du xulo du guerre jam la election jam la ndax ki nga xamni dafa bëgg défar mais bu défarul ci jam lu muy am bu amul jam du défar dara képp ku la wo ci xex ci xulo bo falo du défar dara day xex day xulo bañ jëf ba xexa xulo jëlé ko fa nit ñi nak nañu am fayda ci seen bop ku amul keur amul revenu amul xam xam taxaw ne fal ma yow bo le nit ding ko fal ta kat mom lañu denk souf ci ba koku boko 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 falé lu muy jëk def souf ci lay akimo out keur jaay def ci posam ndax amul xaliss ndax abul liye ta doylu wul da doylu wul man nga bañ am dara ta doylu ñu jox la ay milliards nga tek ko fa mu wara nek té lu ñu la ak do ko ci jël fi amna ay politiciens fi mëna tuddu yo xamni dañu nekkon yor nguur fi ci ciess yi ci ay maire lotissement am ci dëkk bi ñu yor ko seen benn doom amul kër ñom ci seen bop amuñu ku ci am kër ci sa doom yi ya ko wuti té ñom ñepp yalla dimbali leen la ci lool man nañ cey cité ñu bari hein way dal yalla ja yalla ñu yalla mussel dal mussel ñu ci lepp lo xamni day yaq ngir dekk bi bu li passé un grain de sable bu guñu ko gis ci ben tali ko bo xamni bi man nga fa jëlé 3 millions par jour adi ñuy defal aéroport bi à côté de Thiès Thiès la gëna jigé ci grande ville lu téré maire yi am ay entrepôt yo xamni lu mo wacc ñew fofu 100 millions par jour mën na ko def ak yeneen ak yeneen ak yeneen ay ñi laaju maire yi ñoo mëna yor maire yi sax nak boy seen yalla leen jappalé waye daal ku ci gagné defal li xéet yi di xaar ci yow nga dimbali xéet bi nak dimbali xéet bi may leen jamm dafa ñu leen def ci gagné jaar jall rek lepp sey yalla yalla defal jam ak dego yalla yalla yiñu arñu ar suñu njabot